Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. jërë ngeen jëf ay ci leen fu ngeen ko dégg rek mbir am na mbir mi am nag mbiru ñëpp la ku ne ñëpp bàyyiwul kenn rawatina sunu mbokki maçon yi ak sunu mbokk entrepreneur yi wala yow mi yor ay chantier wala yow mi tabax sa kër ba mu pare te bëgg porte wala fenêtre wala grille escalier yoo ci def dama seeti waa kër Serigne Fallou c'est Basirou Fall boo fa demee sa aajo faju ndax loo bëgg ci xeetu porte wala fenêtre wala grille am na fa am na importé am na local li ci gën a neexati nag am na matériel sanitaire adresse bi benn la ñoo nga ca rond-point Ngor Almadi numéro téléphone bi 77 899 90 04 wala 77 050 52 58 ci waa kër Serigne Fallou c'est Basirou Fall ñàkk leen a seeti wóor ndax li ñuy jaay baax na rafet na garanti na te ànd na qualité.
ilaha illallah la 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 ilaha illallah. ส
jërë ngeen jëf ay ci leen fa ngeen ko dégg rek mbir am na mbir mi am nag mbiru ñëpp la ku ne ñëpp bàyyiwul kenn rawatina sunu mbokki maçon yi ak sunu mbokk entrepreneur yi wala yow mi yor ay chantier wala yow mi tabax sa kër ba mu pare te bëgg porte wala fenêtre wala grille escalier yoo ci def dama seeti waa kër Serigne Fallou c'est Basirou Fall boo fa demee sa aajo faju ndax loo bëgg ci xeetu porte wala fenêtre wala grille am na fa am na importé am na local li ci gën a neexati nag am na matériel sanitaire adresse bi benn la ñoo nga ca rond-point Ngor Almadi numéro téléphone bi 77 899 90 04 wala 77 050 52 58 ci waa kër Serigne Fallou c'est Basirou Fall ñàkk leen a seeti wóor ndax li ñuy jaay baax na rafet na garanti na te ànd na qualité. jërë ngeen jëf ay ci leen fa ngeen ko dégg rek mbir am na mbir mi am nag mbiru ñëpp la ku ne ñëpp bàyyiwul kenn rawatina sunu mbokki maçon yi ak sunu mbokk entrepreneur yi wala yow mi yor ay chantier wala yow mi tabax sa kër ba mu pare te bëgg porte wala fenêtre wala grille escalier yoo ci def dama seeti waa kër Serigne Fallou c'est Basirou Fall boo fa demee sa aajo faju ndax loo bëgg ci xeetu porte wala fenêtre wala grille am na fa am na importé am na local li ci gën a neexati nag am na matériel sanitaire adresse bi benn la ñoo nga ca rond-point Ngor Almadi numéro téléphone bi 77 899 90 04 wala 77 050 52 58 ci waa kër Serigne Fallou c'est Basirou Fall ñàkk leen a seeti wóor ndax li ñuy jaay baax na rafet na garanti na te ànd na qualité.